wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa asxaabatihi al ajmain mbokki pas-pas yi maa ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen siyaara tey ñaan yàlla suñ boroom ci barke weeru koor wi saa boroom defal mboole seen jullit ñëpp jàmm te defal mboolem koronu tànt bi yàlla defal ko jàmm ak tawféex ak gudd fan ak wér. kàddu yi nag xam naa ne xayrul kalaami maa xalla wa dalla lay doon day gàtt ndax sunu xarit bi nga xam ne moom moo war a def conférence bi ñu war koo teewlu bàyyi ko xel te itam wax ji amul solo waaye li muy wax moom moo ëpp solo ndax thème bi moom lañ bëgg a dégg. di nuyu sëñ Basiru mi nga xam ne moo tax ma teew fi di la nuyu di la ziyaar di ziyaar mbootaay gi yëpp mbooleem jigéen ñi nga xam ne ñoom nga àndal ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal di leen ziyaar di ñaanal sama waajur yi ne ci biir baas bi ak imaam yi yeeg chef de quartier bi ak mbooleem notable quartier bi yëpp maa ngi leen nuyu di leen ziyaar yal na yàlla sàmm leen te taxawu leen ñu góorgóorlu rek te bàyyi xel suñu bopp rek te fi ñu toll nii jamono dafa yàqu gi mu yàqu nag kenn ku nekk da nga war a xoolaat sa bopp jàngataat sa bopp xoolaat sa bopp bu baax fi ngay teg sa tànk ak fi ngay tegal sa tànk sa njaboot ndax bu demee ba réew mi nga xam ne am réewum diine di réewum lislaam ñu baax ñi ne fi jikko yi soppeekoo soppiku ba kenn ku nekk xam nga ni jikko yi mel ak ni mu mel ci ndaw ñi ñu war a taxaw nag def seetlu bu baax a baax xool lan mooy soppi ndaw ñi te lu ci bëree bëri liberté bi ëpp na ci moo ci ëpp liberté bi nag du nit kiy dox ci mbedd mi rek waaye liberté ci mbooleem réseau yi nga xam ne nit ñi dañ koy topp te di fa jàngate loo xam ne amul benn njariñ te itam di fa roy di fa copier yoo xam ne amul benn solo ñu fexe ba ndaw ñooñu moytu yooyu ak di xool lu am solo di ko roy te ñu fexe itam ba sunu diggante ak sunu digganteeg nit ñi kenn ku ne dëkkandoom ak melokaanam nga fexe ba di ko def comme sa bopp kenn ku ne def sa bopp comme sa morom ba noppi nag di fexe di yaatal sa jëmmu ba kenn ku nekk nga di ko defal comme ni la yonent bi digal kenn ku ne amal njariñ sa morom kon nag bu fekkente ne foofu lañ toll ci jamono li war rek mooy kenn ku nekk rek xamaat ne diine buñ ca delluwul rek duñ am solution te diine mooy li ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal te loolu mooy inna diina indallaahi islaam bu fekkente ne doyloowaat nañ suñu bopp ci diine rek jikko yëpp dana mën a defarwaat waaye bu fekkee delloo woon suñu bopp ci diine rek jikko yi dana soppiku ba mel ne réew mi kenn amatul ndey kenn amatul baay kon yàlla nañu yàlla sàmmal boppam te taxawnu te nu yéenante jàmm te bëggante te soppante tey di wax lu baax tey ji ma suturaalante te yàlla tax tey siise nit ñi képp koy siise nga xam ko te loo xam ci lu bon nga nëbbal ko te loo xam ci lu baax nga di ko waxal ngir jëmmi yàlla bu ko defee rek ñu bàyyi weerante bi ak yàqante bi ak yàqalante bi loolu buñ ko bàyyee rek réew mi dana neex waaye kenn ku nekk bu dee sa moroom mooy sa noon loolu mënta baaxal am réew nit da ngay fexe ba sab noon nekk sa bopp mooy sa bakkan bi lay digal lu ñaaw mooy noon bi waaye sa moroomum doomu aadama du noon kenn ku ne jàppe sa bopp comme ni nga jàppe sa bopp nga jàppe ko sa moroom xol yi ñu yaatal ko ba mu yaatu ki ñaan génn ci soxorante beeg iñaanante beeg yàqalante bi ñu bàyyi ko réew mi itam gis nga ni mu mel ci wàllu ay sëriñi ñaan ak ay njabar ak yu kenn xamul te loolu boo xoolee jigéen ñi ñoo ëpp ci ñuy njabarlu te li ñuy njabarlu du dara lu dul dañoo war a te yoon ñëpp boo jëlee sa lépp wékk ko yàlla te sell boo ñaanee sa borom may la ñu ci bëri di wax dañoo man mënuñu dara ñiy wax damaa xamuñu dara naxaate la ñuy def bëgg lu yomb kon nag nañu fexe ba ñun nanu delloo suñu bopp suñu borom am tawxiid ci suñu xol te jii ma xam ne yàlla pare na ci ñun ñëpp kenn ku ne bala ngaa faatu li nga war a am danga ko am loo wërta am doo ko am wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu